asalaamaaleykum sama gaay ñi ngi leen di jaajëfalaat tey nag dañoo dikk ak yéen ci sunu application bi nga xam ne moom la ñuy wax Facebook ñu bëgg a jàngat ak yéen si naka la ñuy def ba mën a sécuriser sunu application Facebook, naka la ñuy def ba suñu vie privée duñu ko partager ak suñuy xarit, mais aussi naka la ñuy def ba suñuy publication sécuriser ko ba nga xam ne duñ ko bàyyi noonu rek mu dem. laataa ñuy commencé suñu liggéey nag dama lay ñaan nga dem ci suñu chaîne YouTube bi ñuy wax Africa Tech nga abonné si boo paree nga bës cloche de notification yi bu ko defee suñu prochaine vidéo di nga si mën a jot. ñu ngi lay ñaan nga aimé suñu vidéo bi bu fekkee li ñuy def neex na la nga partagé ko ak say xarit. bon ñu commencé suñu liggéey ñu dem Facebook. buñ demee Facebook dañuy dem si 3 traits yi nga xam ne moom dañuy gis si kaw ñu tàppe ko. buñ ko tàppee buñ wàccee ba ci suuf di fuñ bind paramètre, bës paramètre boo bësee paramètre da ngay gis encore ci suuf paramètre de confidentialité. léegi boo dikkee ba paramètre de confidentialité ñun li nga xam ne moom la ñuy liggéey tey moom la ñuy fexe ba sécuriser suñu Facebook lépp foofu la nekk. donc boo dikkee foofu da ngay gis ci kaw Facebook daf lay proposer ay questions. léegi ñun questions yooyu lañu xool naka lañ koy répondre. en répondant ces questions si la ñuy sécuriser suñu Facebook, mais aussi si la ñuy régler suñuy contact suñuy amis lépp si lañ ko mën a régler. donc fii ci kaw ñun dañ lay proposer avant tout Facebook moo ngi lay wax ñan ñoo mën a gis say publication yi nga xam ne yaa ngi koy waaj a publicité. donc ñun li ñu lay proposer mooy da ngay bës mes amis, parce que fii da lay permettre boo bësee mes amis say publication say xarit rek ñoo ko mën di gis. léegi boo paree da ngay ñëw fii nii Facebook moo ngi lay wax sa personne yi nga xam ne yaa ngi leen di suivre, say amis wala say liste wala say page yëpp yi nga xam ne yow yaa ngi leen di suivre, est-ce que mën nga ko bëgg nga ko partager ak nit ñi. léegi yow ñun foofu dañu lay proposer nga bës moi uniquement, parce que sa li nga xam ne sa vie privée la doo bëgg ak say xarit partager ko ak say xarit, li nga xam ne yow rek yaa ko war a gis. donc fii nii boo bësee mes amis fépp foo xam ne yow yaa ngi fay dugg say amis danañ ko mën a gis, mais ñun dañ lay proposer nga bës moi uniquement, moom lay permettre yow rek yaa koy mën di gis. léegi boo paree da ngay ñëw fi nga xam ne Facebook moo ngi lay wax ñan ñoo mën a gis say story boo ko déggee mooy statut comme ni WhatsApp mel. léegi yow fii boo dikkee da ngay bës mes amis, parce que da ngay bëgg di partager say statut ak say xarit bu ko defee eux-mêmes di la partager seeni statut. donc foofu ñu ngi lay proposer nga bës mes amis. donc fii nii boo dikkee Facebook moo ngi lay wax ñan ñoo la mën a envoyer ay invitation. donc foofu ñun ñu lay proposer mooy nga bës tout le monde, parce que boo bësee tout le monde doo xam ñan ñoo nekk say xarit, mais en tapant cette réponse moo lay permettre bu la ñëpp di envoyer ay invitation yow foofu ngay mën di xam ñi nga xam ne bëgg nga leen recevoir ak ñi nga xam ne bëggoo leen recevoir. parce que fii boo bësee mes amis peut-être am na ñoo xam ne bëgg nañ laa envoyer doon say invitation en plus te nekkuñu ci sa liste d'amis. donc fii ñun li ñu lay proposer mooy nga bës tout le monde bu ko defee en fait da nga mën di gis ay personnes yi nga xam ne nekkuñu ci sa liste d'amis et ils veulent être amis avec toi. donc bu boobaa da nga ko mën di accepter. donc boo jugee foofu ñu ngi lay wax nga jàll fi nga xam ne Facebook moo ngi lay wax ñan ñoo mën a gis ay liste d'amis. donc foofu ñun li ñu lay proposer mooy man nga bës mes amis aussi, parce que say xarit da nga bëgg même di gis say liste d'amis ñi nga xam ne yaa ngi xarit ak ñoom da nga bëgg même di ko gis. donc foofu ñun ñu ngi lay proposer nga bës mes amis. mais boobu yow bu fekkente ne da ngaa bës moi uniquement comme ni ma la ko waxee yow rek yaa man di gis say liste d'amis ci sa journal. léegi ñoom nag ci seen journal dootuñu ko mën a gis, mais say xarit yi nga xam ne yaa ngi ko bokk ak ñoom ñu koy wax des amis en commun yooyu ñoom dinañ ko mën a gis, mais lu dul loolu ñoom duñ ko mën a gis. léegi nag bu fekkee da nga bës mes amis say xarit dinañ mën di gis say amis comme ni nga koy gisee. yaakaar naa ne foofu leer na. léegi ñu jàll si fi si des Facebook moo ngi lay wax ñi nga xam ne bëgg nañ laa gis ndax mën nañ laa gisee ak sa
adresse email. Donc yow ñun foofu dañu lay proposer nga bës mes amis. bu fekkente ne bëgg nga ñëpp ñi nga xam ne képp koo xam ne bëgg na laa gis di la gisee ak adresse email, maanaam képp koo xam ne daf la bëgg a envoyer message, daf la bëgg a recevoir, mën na laa jote si adresse email bi. bu fekkee yow loolu neex na la, mën nga bës tout le monde, waaye yaakaar naa ne say xarit ngay bëgg ñuy recevoir ak yow. Donc foofu noonu pour mu gën a facile ñu ngi lay proposer nga bës mes amis. bu ko defee say xarit buñ la bëggee retrouver danañ mën a retrouver ak sa adresse email. Donc yaakaar naa ne foofu leer na. Donc bu ñëwee ba fii si des Facebook daf lay proposer comme ni mu la proposé woon ñi la mën a retrouver ak adresse email, foofu daf la fi proposer ak sa xarit yi ndax mën na la retrouver ak votre numéro de téléphone. Donc bu ko defee foofu boo bësee mes amis, donc foofu Facebook daf lay permettre que da nga mën a say xarit dana la mën di gis ak sa numéro de téléphone. boo bësee moi uniquement, donc kenn du la mën a retrouver ak sa numéro de téléphone. Donc ñu ngi lay jaajëfal, yaakaar naa ne li ñu bëggoon a leeral lépp neex na la. ñu ngi lay fàttali nga abonné si boo paree nga bës cloche de notification yi, bu ko defee suñu prochaine vidéo di nga si mën a jot. ñu ngi lay ñaan nga aimé suñu vidéo bi, bu fekkee li ñuy def neex na la nga partagé ko ak say xarit.